alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad bokk jullit yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala tey jullit di sëlmal suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati nuyoo di ko jëmal ci suñu mbokk jullit di ñëw ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha tabaraka wa taala iza ahabba al abdan naada jibrila inna allaha qad ahabba fulan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu jibril summa yunaadi jibrilu fi samaa'i inna allaha qad ahabba fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlu samaa'i wa yuda'u lahu alqubul fi l ard muttafaqun alayhi. bokk jullit yi abi hurayra nettali jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñu borom de bu bëggee ab jaam suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne tàddaange màgg ak barke yëpp daje na ci moom mu ne bu fekkee dafa bëgg jaam day woo jibril ne ko suñu borom sa borom de bëgg na diw bëgg ko fa saasa jibril bëgg kooka jibril nag mooy woo waa asamaan ay malaakay asamaan ne leen seen borom de bëgg na diw bëgg leen ko ñoom it ñu daal di koy bëgg bu ko defee nag bu ko waa asamaan bëggee kooku day daal di am loolu ñu ne xubul mooy maanaam ku ñu nangu ku ñu accepté maanaam ku ñu estimé lay doon ku ñu wekk ci kaw suuf lay doon. loolu mooy hadis bi muttafaqun alayhi buxaari muslim génnee ko. yàlla nañu yàlla defal booleñ ci ñu yàlla bëgg yàlla nañ def lu ñu yàlla di bëggee yàlla nañ yàlla musal di def lu ñu yàlla di bañee. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.